5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. fekk bu dee raag la bëgg ñi raag ak moom bam saf sap mënta jël siis bi jël ay jarbaatam ay gorom ay doomi yaayam ak yooyu teg ko fi luñ ni lii moo war a am mu ni ñu ni du fi amee ñi ni dañu continuer wala bëgg ñoo jaxaseeg sëriñ si mënta nekk Sidna Ousmane Sonko nag liñ xam ci moom mooy li tax ñu koy bloqué Sëriñ Muntaxa lenn dong la mooy xam nañ Sidna Ousmane Sonko kaaminu yàlla bi da koo mokkal te képp ku mu wax ak yow boo dee nituk dini da nga d'accord ak moom loolu dong lay xam Macky Sall fatiha ju yegg mënu ko tari ku mënta tari fatiha ju yegg nag ñun doo ñu jiite réew mi 98% ay jullit lañ kon nañu may réew mi te bàyyi affaire yi muy def bu ko neexee fay booy Ndakaaru yi ay faqir lañ yoruñu luñ lekk jox leen ay 2000 ñu topp ci ginnaaw woowoo buñ julee timis ñëpp daw loolu Ousmane Sonko du ko def Ousmane Sonko day taxaw wax li muy wax ñëpp fekk ko fa démb dafa dem Colobane di jënd benn tiise nit ñi yëg ko ni Ousmane Sonko ci barab bi ñëpp ñëw fees fa dellu loolu mooy yëf yoo xam ne mbirum yàlla la nañu Macky Sall may lii nag suba incha allahu taala dina am ni mu war a amee te dara du ci tarfatalaay ne du ci wàññeeku incha allahu jërë ngeen jëf